jubluwaayu tàggatu gi mooy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci secteur pétrole ak gaz xam charte yi lal doxalinu exploitation ressources yooyu maayo it mën a saytuwaale li mu mën a jural alam bi li waral Oxfam indi tàggatu googu nag ci ab taxaw seetlu la ko amee. ndax di lu bees ci Sénégal bu wàllu jëm pétrole ak gaz ñu ne Sénégal comme ñu ngi ne dañ ciy dem kon foog ñu anticiper xool naka lañ ciy dem ndax pare nañ dem si ndax xam nañu dëggantaan ci lan la ñuy dugg ak li nga xam ne mooy ci mën a la ci mën a jur ak nit ñu préparé wu ci loolu rek moo tax ñu ne nañ tàggat suñuy partenaire ñu xam secteur bu baax xam ci wàllu loi naka la tërale mais xam tamit ci wàllu àdduna bi yëpp yi nga xam ne mooy ay impact yoo xam ne pétrole ak gaz am na ko ci koom-koom réew yi ak ci tamit yàq yi te yoo xam ne am na ko ci ñi nga xam ne liñ daan jëfandikoo dund daf ci yàqule bu ñu xamee loolu dinañ mën a xam naka lañ ciy taxawee bu baax. li tax nit ñi war a tàggatu nag waa société civile ñoom gis nañ ko. peuple sénégalais moom ressource naturelle te pétrole ak gaz ci loolu la bokk. yàlla bu ñu ko fi suulalee rek du ñu rek ñoo ko moom ñun ñu ko fekkee nag nañ ko defar ba mu njëriñ réew mi ñi ciy dund tey ak ñi ciy dund ëllëg. en tout cas yooyu nag danañu may suñu baat jolli réew mi xam lan la fan lañ jëm ak fi ñu jëm naka lañ ci war a demee ñëpp ci mën cee gisal. wàllu gàttandu gi nag gouvernement bi fàttali ne moom dem na bokk ci ITIE te it taxawal na ay jumtukaay yoo xamee ni dina mën a tax ñu fagaru. réew yu bari tey mu ngi tàkk te pétrole moo ko taal ak gaz. moo tax tey dañuy rafetlu di ñaan lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def ñu am ci une approche inclusive te loolu am nañ ci yaakaar parce que président de la république déjà loolu yitteel na ko. mettre na en place kuréel gi ñuy wax COS-Petrogaz te loolu wàllu transparence rek dans la gestion des ressources pétrolières et gazières en particulier moo tax ñun ci comité sénégalais des droits de l'homme créé nañ benn observatoire boo xam ne ni dafay saytu ci biir réew mi yëpp fépp fu ñuy exploiter ressources minérales ñu fexe ba loolu ñu def ko ci anam yu dëppoo ak respect ak yelleefu doomu aadama. pétrole ak gaz nag fu ñu feeñ ñëpp tëkkee boor boobu dañuy am yaakaar ci seen coppite bu baax ci seen nekkin waaye nag li ci ëpp du demee noonu. war nañ si teel a taxaw parce que toujours fu gaz feeñ pétrole feeñ fa population yi dañuy jàpp ne seen coono jeex na. nan la ñuy def pour que mu bañ a yàq seen liggéey ba nga xamante ne loolu suñ ko exploité dinañ fi bénéficier donc ñun en tant que représentant du peuple tey dañuy am contenté pour mën a taxaw ci activité boo xam ne dafay gën a yee population yi. Sénégal nag dafa war a jàng ci réew yi nga xamee ni ba fa pétrole feeñee dafa indi jëye wareef muy jariñ askan wa yàlla nañ ci yàlla musal.